Hello, dear student. Today, the lesson deals with the difference that exists between who and whom. First of all, I'm going to give you um, the reason why we use who and whom. Okay, so we use who to ask which person does an action. Voilà, donc leçon bi dafa jëm ci who ak whom bi nga xam ne en général ñu bëri pour ñu xàmmee leen xaw naa jafe. So then we use who to ask which person does an action. We use who to ask which person does an action. maanaam dañuy jëfandikoo who pour laaj kan moo def nangam kan moo def benn mbir daal. Example: the man who loves you is my best friend. The man who loves you is my best friend. comme nga wax jigéen daal ne ko maanaam c'est-à-dire waa ji la bëgg sama xarit benn bakkan la. The man who loves you is my best friend. mooy waa ji la bëgg sama xarit benn bakkan la. ok pon boo gisee fii ci phrase bi who moo def jëf ji. now bu dee whom we use whom la war a wax. We use whom to ask which person receives an action. We use whom to ask which person receives an action. maanaam dañuy jëfandikoo whom pour laaj kan moo recevoir kan moo jot ci jëf ji daal maanaam kan moo recevoir jëf ji. xam nga bu dee who mooy def wante nag bu dee who li ngay def dafay jëm ci waa ji. whom moom dafay recevoir action bi daal da koy dékku. examples boo ne the man whom you love is my best friend. okay, be careful don't confuse the two sentences bu leen jaawale parce que fii comme ça da ngaa jàkkaaru jigéen nga ne ko the man who loves you is my best friend maanaam waa ji la bëgg sama sama meilleur xarit la sama ami intime la. après boo ne waat nag the man whom you love is my best friend moom ngay waxal ba tey mais da nga ne ko yow ki nga xam ne moom nga bëgg ki nga bëgg cette fois-ci si ndaw si nga commencé maanaam ki nga bëgg sama xarit benn bakkan la. fee nag da nga ne woon waa ji la bëgg sama xarit benn bakkan la mais da nga ne ko bi yoon moom da nga ki la bëgg the man whom you love is my best friend. ok boo xoolee nag dañuy xaw niroo mais bokkuñu. maam góor gi nga bëgg sama xarit benn bakkan la fee nekkoon góor gi la bëgg sama xarit benn bakkan la vous comprenez. ok from whom did you receive this present mooy kan nga maam si kan nga jëlee cadeau bi. from whom did you receive this present. from whom did you receive this present ci kan nga jëlee cadeau bi. ok bu doon ku la jox cadeau bi nag danaan who gave you this present kan ma la jox cadeau bi. bu doon ku la ko jox danaan who gave you this present. to whom did you give the key of the door. To whom did you give the key of the door. To whom did you give the key of the door kan nga jox caabi bunt bi. voilà, now this is the difference that exists between who and whom. Thank you.